ورضي الله عن شيخنا الخديم شيخ الشيوخ خطب رباني وإمام العارفين ألا وهو شيخنا أحمد بن رضوان الله تعالى عليه وعلى خطبتنا أبي المريدين وخائدهم مام شيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax jërëjëf jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ci alxalifatul aama li taiqatul muridiya Cheikh Sidul Muxtaar yàlla na yàlla guddal fanam te yàggal ko fi lool. di nuyu kilifa yi nga xam ni ñooy kilifa jataay bi di jégglu bu baax bokk gën bokk ak ñoom ci kaw ndax ñun ay Baay Faal lan suuf rek lan xam day ndigal rek ñu ngi leen di ziyaare bu baax di ci jiital sëriñ Fàllu Mbàkke ñu ngi koy ziyaare di ko nuyu bu baax di ci teg sëriñ Suwaybu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Akram Mbacke moom Serigne Afia Mbacke ñu ngi koy ziare di ci tegit Serigne Jiili Njaay ñu ngi koy ziare moom it bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom guddal seen fan bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci seen liggéeyal maam bii muy Serigne Touba sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort ndax yéen a ngi def li nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa bëggee muy nemmiku taalibe yi di leen fekk ci barab yi di leen dolli di leen delloosi ndax jamono ji fi nu toll bari na ci ñoo xam ni ku leen dul delloosi ak ñuy gis luy bokk ci sëriñ bi ak ci nit ñu baax ñi mën na noo sànku ndax fii ruqe na sori na Mbàkke xam naa ni ñëwu leen ngir lenn lu dul am yërmande rek ci ñi fi ne moo waral seen teewaay kon yàlla na ko taalibe yi xamee noonu ba ñoom it ñu am yitte yi fu ngeen mën a nekk rek ñu fekk leen fa ànd ak yéen ci lépp loo xam ni mooy seen yitte ndax seen yitte du lenn lu dul njariñul nit ñi ci àdduna ak alaaxira seen maam ja Serigne Touba ci loolu la nekkoon ñu baax ñu fi nekkoon tamit kenn ku ci nekk bàyyi nga ci sa waar def ci la nga mën kon bu nu yàlla dajalee fii tey muy bis bu tedd muy bis bu màgg bisub islaam bisub diine ndax li nu bokk duñ ko mës a séddoo la ca jiitu muy alquranul karim di téere yàlla bi ñun ñëpp a ko bokkandoo diggante alif lam mim zalikal kitab ba minal jinnati wa naasi ñëpp ñoo ko bokk alkaabatul musharrafa ñun ñëpp ñoo ko bokk xibla bii ñun ñoo ko bokk tey ku dem màkkatal mukarama ba dara desul lu dul xarmal ñépp ay yemandoo ka am ak ka ñàkkat ka bokk fi bërëb ak sàngam ak ñoom ñépp ñooy nekk ci benn mbalaan moo xamee ne si mu weex tàll la lañ cay jublu mooy delloo ci seen boroom xam ni ki leen fi la jale mooy sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu sëriñ Touba moom la doon xëyal di ko gontal yëngoom yépp mu joxoon ko ko léppam doon lu jëfam ci loolu ba tax sunu borom defal ko li nga xam ni moom mooy kulliyati mu'jazun ta'axarat sama mbir lu ngeen ci gis tey mu yéem leen jàpp leen lay dikk subaa ko gën a yéemu kon loolu moo doon doxinam ak loolu la bëggam ak lan ki ñépp texe ak ku mën a doon ndax bam ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawajin lépp dañuy tekk mu ne irham jami al wara yow yàlla loo bind ak ku mën a doon ak fu mën a nekk maa ngi lay ñaan yàlla nga ko yërëm kon kooku génnewul kenn boole na ñépp lan mooy al muridu mooy ki nam ma jëm ci suñ borom minallaahi ilallaahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nu yàlla fayal nu ko di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi muy shahru ramadan al mubarak muy weeru koor di weer woo xam ni weer wu màgg la ci islaam am wàcc waaye loolu ci ab jullit boo xam ni
mi ngi koy pratiquer di ko doxal di ko jëfandikoo ci wàllu diineem nga xam ne bokk na ci charte yi nga xam ni am na doole loolu ci islaam lépp luñ ci jaamu sunu borom yàlla na ko yàlla nangul jéggal na ci sunuy rëcc-rëcc ndax mën na noo fanqal yi nga xam ne moo nu jiitu ci ay jafe-jafe ak ay gàllankoor ndax weeru njëggal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni weeru la woo xam ni weeru njëggal la mooy fukki fan yu jëkk yi bi ci digg bi di ak jot nit ñi ci sawara ba ca diggante ba mooy ba nga xam si mooy mujjanteel ba itqun min naar jot nit ñi ci sawara te defe naa ni loolu kenn ku ci nekk ci àdduna yittewoo nga ko naam ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi def lu baax waaye yooyu yëpp day ndigal suñu boroom woo xam ni dañ koo war a def te yàlla wax nañu booloo nekk benn xol yi mën a gise ba yéene yi mën a rafet ci diggante yi loolu nag danañ ci sukkandiku ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak ñi àndoon ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muslimu aqul muslim xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jullit mooy mbokkam olof nag dafa wax ni nit mooy garabam waaye maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra dafa wax ni nitam mooy garabam ndax nit posonam la kon nitam mooy garabam am benn boroom xam-xam bu mag ni man xafara li aqihi jubban waqaa fihi mukabban nee na bari waa na kuy gas am pax yéene nit ni yàlla na nga ca tàbbi nee na boo moytul yow yaa ci tàbbi moom musul la te yéene wul ko woon moom kon yéene na rafet bu yéene rafetee rek lépp baax sëriñ Modou Aminta Fall yàlla yokk leeram gàmmoom gu mujj ci Thiès dafa waxoon ni ku nekk na nuyu sa morom ni ko baal ma àq te muy dëgg ci yow te bu ngeen fi bàyyikoo ba dellu ca kër yi ngeen sàkk sarax na dëgg ca yow googu lam ci jublu woon moom mooy kenn ku nekk boo nee sa morom baal ma àq na àgg ci sa xol waaye baal ma àq boo xam si làmmiñ la yem àggul ci xol kooku waxu ko nee na bari waa na ku tëdd ci lali lopitaan ñu faj kenn mënu ci dara ñu indi ci kër yi lu mën ñu def ca ñu dem ba mujj yàgg pexe jeex ci tàkk ndekete boobu yéene moo ko tëral kon nan rafetal yéene yi te yéene moom mooy lépp dafa am solo ci nit li yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nga xam ne mooy ngën gi mbindeef lu yàlla bind moo gën moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam am yéene bu rafet ci jullit ñi tax mu boole diggante muhajir ak ansaar muy ñi nga xam ni ñoo dëkk makkatal mukarrama ànd ak moom gàddaay ñëw Madina Munawwara bàyyi seeni alal bàyyi seeni soxna bàyyi seeni doom bàyyi seeni tool bàyyi seeni bien yépp ngir islaam ngir sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu di lu rëy di sacrifice bu mag muy loo xam ni def gin ko def tey shaa'ir yi ak boroom xam-xam yi dañu wax ni tey islaam bu doon garab danoo wax ni saxaaba yi àndoon ak yonent bi seen deret moo ko suuxat kon ñooñu am nan wàccuwaay bu mag ci islaam te reconnaître na leen bu mag moom sunu borom subhanahu wa taala ngir seen jëf yu mag yi ñu def mooy li mu leen feeloo wax leen ci xare badar ba wala taxsibanna allazina xutiluhum fi sabilillahi amwaatan bal ahyaan inda rabbihim yursaqun yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom daf ne ko dinaa la terale ñi nga xam ni ñooy jaay seen kattan ak seen alal ànd ak yow bàyyi seen kër ya woon ko ginnaaw ak seeni soxna ñëw ànd ak yow nar a xare ngir islaam taxaw bu nu faatoo jërul sang jërul jullee buñ leen suulee ci suuf bu leen neexee sax ñu dajale leen ñoom ñëpp teg ci benn barab bàyyi ñu wàcc suuf kenn ku ci nekk àjjana ngay xeppee loolu jëf la boo xam ni dañ koo jëf te duñu woon di nelaw suñ ko xoolee ci sunu réew mii ñu ne xew-xew yi bari na jafe-jafe yi bari na jafe-jafe yi bari na koo gis mi ngi jàmbat te alxuraan waxoon na ni bu fekkee ni tooñ yi duñ ko bàyyi ak moy yi ak tas mbokk yi ak yàq diggante yi ak yàq der yi sunu borom dana wàcc mbugal mu kenn mënul faj feebar yaa ngi fi kenn mënut a faj fi mu toll nii da ngay jékki-jékki nit nuyu la tey suba ñun la faatu na da ngay laaj lu tax lu ko dal fekk boobu
yàlla soxorul ci nit ndax am na ci moom yërmande. gis nga weer wii ñu ne ak yeneen i weer yoo xam ni weeru njëggal la lam te jublu moom sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg nit ki di examen boppam di ko xool di xalaat ci xam ni moom nit la. soo xoolee sa moroom ni ko jàkk mun la jàkk ba seen bët ñeent nga xam ni sa moroom sàkku la yow it nga xam ni sàkkoo ko kon am na ku leen sàkk kooku mooy kan mooy yàlla sunu borom. ci moom ngay xalaat xam ni mu sàkkee nit ñi sàkkee ko jinne yi sàkkee ko malaaka yi sàkk luy dox nga dem ci géej gi mu tàllalal ko boppam moom sunu borom lam ca def ci ay rab wax na ni buñ génnoon ci àdduna kenn du fi des. Seydina Suleymaan yàlla mayoon na ko mu doon koo xam ni ku yéeme la woon demoon na ba nga xam ni sunu borom may na koy taalibe jinne mu tàggat ngelaw li saa su bëggee waxtaan ak taalibe yi nekk fii toog ak ñoom léegi wax su bëggee dem léegi turon bi ñëw mu ànd ak turon bi léegi dem ci kaw wax ak ñooñu. wax na ni demoon na ba nga xam ni laajoon na sunu borom ni ko dama bëggoon nga may ma dundal àdduna bi yépp atum yàlla sunu borom ni ko loolu dafa bari moo tax nit ñi yàlla dong moo leen attan. ku ni topp nag ngir yàlla bay boo nga xam ne yàlla rek a tax ñu lay topp ndax nit ñi dofunu am nañ xel de seen xel yi sëggul comme ni ñuy sëggee waaye ak taalibe moo tax. waaye soo demee ba yëg ni sa bopp ni yow ñii ay jaam lan ñoom danañ wëlbati ko xam ne ñoom ñu am xel lan te it ñu yewwu lan. Seydina Suleymaan nekk ci mbir moomu sunu borom ni ko at bari na mu ne ko kon juróom benn weer mu ne ko bari na mu ne ko mën naa ko ndax boobu yëg na pouvoir am koo xam ne àdduna wuyu na la lépp wuyu la koo xam ne da nga daan dem bay jàkkaarloo xorondom di wax ak moom. yaa ayyuhan namla udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuduhu hum laa yash'uruun. Suleymaan bu daan dox ci kaw suuf suñu borom day wax ay mala yi wax leen ni leen gaaw leen ngeen dugg ndax kat am na ku ñuy wax Suleymaan mi ngi ñëw bu ñëwee dana leen dëggate du ko yëg. loolu Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan wasaatul miidaanu laa yuxfiha ibbaa'u namlikun sulukun fiha. nee na xorondom bu amee xol bu naqari ba camion di ñëw. mu ñëw ni ko doo fi jàlle ngay ay tànkam ci diggu tali bi dana ko rey te du ko yëg. loolu mooy Serigne Touba jant la boo xam ne day fenk tim lépp te suñ boroom a ko dogal. Seydina Suleymaan nekk ci loolu ba suñ boroom wax ko ni ko mën naa la may benn bis ngeen defal leen ndékki wax na ni loolu waaj na ko lu tolloog weer yoo xam ni dañuy togg rek di teg jinne yi di togg nit ñi di togg. soo demee ci suratu Saba da ngay dégg mu ni wali Suleymaanu rihun guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun wa asalna lahu ayna alxitri wa min aljinni man yacmilu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazig min amrina nuzig min azab alsair yacmaluna lahu ma yashaau min almaxaariba waltamasira waljifana kaljawaab walxuduri yaasiyatin ismalu ala daawuda shukran wa xalilu min ibadiya shakur. ñu nekk ca liggéey ba di togg di ko def ba mu mat at mu ni kon nag xam naa ni bis suba nag ñu tàmbali woote def seeni ndab lépp teg wax nañ ne menn mala moo génn ci géej gi dagaase bool yépp loolu kooku mooy jawfal wara loolu Sëñ Tuubaa ni li kun bi juudan wajal masiri za jawfal fara lil wara mislal maxaarili rab woo xam ne du jeex ba mu dagaase lekk ya yépp boole ko ndab ya yéy leen nag ba noppi du yuuxu naan moom kenn terelawu ko yàlla nen ni ko man maa yayoo jaam ñi maa leen attan te am na pouvoir. kon nit yenn saa yi mu dem ba yëg boppam ci li mu yor te fekk boobu jugagul loolu nag li muy misaal ci nit mooy xoolal sa bopp xool yow yaay kan ak fa nga sosoo ci loo xam ni lu mu taq nit lu mu tuuti tuuti da nga koy raxas te fi mu toll nii bu nee la doo dara nga mer ku ni doo dara rek nga gis sa bopp yow doo dara nga ne lu tax nga wax ma ko pourtant nit du dara fi ngay juddoo nekk ab liir janin ci sa biirum ndey juróom-ñeenti weer lu ne di la fa fekk moo tax doom mënul fay ndey yaay moo tax alquran wax na ko wa qadaa rabbuka an laa taabudu ila iya wa bil walidayni ihsanan imma yablu anda indaka alkibara ahadihima aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman jamilan waxfis lahuma janaa adulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran doom mënul fay ndey
bari waana kuy jug jëm ci ab dëkk dem ba seen néeg ya doo ca àgg sa ndey kontaanul ci yow. nanu fonk waajur yi. da nga fi gis koo xam ne si day dox sax di waxtu ci mbedd yi gis koo xam ne si problème ba mu am ci àdduna dara waralu ko lu dul tàngal xolu yaayam. yaay dafa sonn ci doom ku la ëmb juróom-ñeenti weer benn bis dikk mu nar a faatu yow nga gane jamono. mu ne xanaa fàttalikoo asxaabul uqdud wa samaa'i zaatil buruj wal yawmil ma'uud wa shahri wal mashhuur qutila asxaabul uqdud annaari zaatil wuquud idh hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud. ci paxum kàmb mi ñu bayal ko ba mu boy ñu takk leen ñu leen weddi leen yàlla ñuy lànk ñu leen ciy tàbbal. benn jigéen joo xam ne daa boot doomam ñu koy xëcc di ko xëcc ci ginnaaw muy wëlbatiku ne moom na féete kanam dënnam lakk mu bàyyam doomam mucc. moo tax doom munul fay ndey loo ci man ci lu baax defal. sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa dafa wax ni barabu soxna jaara ku fa ne jàng fekk ma fa waaye la boo ne jàng ma agsi. Seydina Moussa boo demee ci sirkul jawaahiri fii axbaari saraa'ir Sëriñ Tuubaa moo nettali wax ni dafa am benn nitu yàlla bu am soxna si ñëw nekk ci kër gi doon jigéen ñooñu nga xam ni dañu bëri pexe ak problème di kereel yaayam bis bu nekk coow li guddeeg bëccëg coow li moom comme ko am na cofeel ci soxnaam ñëw nag soxna si saytaane la dafa ñëw rek jooy sa yaay indil na ma problème def na ma nangam jooy yu metti yaay ji ñëw rek mu song ko bàyyil sama soxna ni ngeen di def nangam yaayam ni ko man maa la ëmb juróom-ñeenti weer benn bis dikk nga nar a faatu ma gën a jamono ma sonn ci yow lool nga dem ba mën tey am soxna di ba jëndeeg moom bàyyi naa la ak yàlla. te ko àggoon ci àggkaay bala Sëñ Tuubaa mooy nettali de nee na bi yàlla dogalee loolu am guddi jot muy waaj dem ba waxtoom jot muy waaj pour dem jaamu yàlla bi mu commencé suñu borom ni ko wàccal sa loxo bis ni ki tey yow loo defati gisuma ko. te nag danaa la xamal ni kenn mënut a teema lakk la sawara laa la jëme ndax dangaa merloo sa yaay ndax wax na ba sidditu jëmam jóg te boole na ko xol bu tàng ci yow kon mere na la. kon bis ni ko tey na nga xam ne loo jaamu gisuma ko mu xëy suba ni soxna si yow foo xam demal fase naa la waaw génn mag ni moom feeg suñu borom jéggalu ko wala feeg jéggalu ko suñu borom lii mu ko nar a yóbbu sawara kon moom bàyyi na lépp lu mu doon def ci àdduna mu dem tuuru Siina muy barab boobu nga xam ni Seydina Moussa day dox ba mu jàgg suñu borom ni ko yaa Moussa i'lanaa ilayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa kii dox ba mu jàgg yàlla ni la sumil sa daal yàlla jox ko rendez-vous mu ñëw mi ngi mel ni rek nga woote nit ni ko kaay mu ñëw di dox mu jàgg nga war a gisanteeg moom mu ni kon ci néeg bi laa jug mu ñëw ba agsi fii nga ni ko sumil sa daal yaa ngi sama kaw te pourtant moom fii la bëggoon a summi daal wi foofee la gisanteeg Seydina Moussa te am na fa ñeen fukki at gisul jant bis bu ne muy jéggul yàlla ni ko duma la mas a jéggal sawara rek mu gis Seydina Moussa daal di ñëw dogandu ko nuyoonteeg moom ni ko yaa Moussa teg maa ñaanal suñu borom mu ni ko loo def mu nettali ko xese bi ni ko dama merloo sama yaay ngir sama soxna te nee na dana ma lakk ma bëgg nag nga ñaanal ma suñu borom mu jéggal ma mu ni ko dinaa ko def Seydina Moussa waaj ba waxtu wa jot mu dem di ñaan suñu borom ni ko kenn munta tee ma lakk ko kenn munta tee ma tàbbal ko sawara ndax dafa merloo yaayam. wax na ni Seydina Moussa bi mu xëyee suba di ñëw ci moom di ko wax bi mu ko jubee da koo yërëm bay jooy ak Seydina Moussa ni mu dëgëre moom it mu tiit bay jooy ñoom ñaar wax na ni bi ñu tase sëñ mag bi nee na ñoom ñaar danoo taxaw jooy ba fi ñu taxaw taa kon jooyee metti na. mu daal ni Seydina Moussa man de xaw ma looy jooy mu ne ko man kay loolu moo ma jaaxal mu ne ko daal ñaan naa sama borom nee na mënu la jéggal ndax yow da ngaa merloo sa yaay mu ni tekk mu jàgg ni ko yàlla lu mu wax dana ko def ginnaaw moom nee na du ma jéggal xam naa kàttanam ak lu mu mën wax ko ni ko mbooleem ñi nga xam ni ay tooñkat lanu mun na leen a wën a dëkkal sawara seeni bàkkaar àttan naa ko na ma ko jox ndax moom mën na ko sama jëmm na ko feesal sawara ba puso buñ ci dugaloon du xaj man dong ma nekk sawara ñépp dem aljanna moo tax nit waroo koo xool ba mu jàgg nga naan nitu sawara la xam nga bari na ci nit ñi ku ci julli ñaari ràkk rek jekki-jekki gis lu leer nga xëy suba koo gis rek daal koy dingat déedéet kenn ku ci nekk na yem ci li mu gëm rek jàpp xam ne yaa ngi ci yoon waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon yoon dafa mel ni ay mbakkat ay nosu bakkat la àgg nag suñu borom rek moo ko xam
sunu jamono ji nag fi ñu toll nii dafa bëri ay ustaas bëri ay waaraate bëri ay modernisé bëri ay mbir yoo xam ne si daanaka dañ koy wëlbati rek di ko tegaat waaye la yàlla waxoon ba léegi du fi jóg sunu borom jéggal ko ni ko nag ginnaaw am nga loolu ci xol bu rafet sunu borom jéggal na la kon ndekete yërmande dafa am solo lool. am ku ne wax alxam ba tey moom ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon bi mu tollee ci sukuraat yonent bi dafa yónni Ammar ak Bilal ni leen dem leen ngeen wax ko mu wax laa ilaha illallah ñoom ñu ñëw ni ko ndax fi mu toll nii dañ la wax ni la nit bu nekkee ci sukuraat bul ko waxal laa ilaha illallah da ngay wax laa ilaha illallah rek parce que boo nee ko waxal laa ilaha illallah seytaane mën na ko wëlbati ba mu ni du ma ko wax dan naan da nga naan laa ilaha illallah ci kanamam bu ko defee moom mu koy wax alxam nag bi nu ñëwee di ko wax munu koo wax su ne laa ilaha illallah làmmiñ bi bañ ñu dem wax ko yonent bi ne nanu woo yaayam ñëw mu ne ko maa baalu alxam lan mooy sa digganteeg alxam wala papaam mu ne man de musuma seq ak moom lu dul jàmm ku ma fonk la ku ma dimbali la ku am ci mën yërmande la te it sama ndigal moom daanaka topp mu ne ko baayam nag mu ne ko baayam faatu na mun digganteem ak baayam loo ci xam mu ne ko xaw ma ci dara mu jàgg mu ne ko kon de baye boo ngeen xalaataat tuuti fii bala ngaa jóg mu ne ko am na benn bis de baayam mere woon na ko lool ba xolam jeex ba mu jooy mu ne ko loolu la daal ni Bilal ak Ammar ni leen dem leen ngeen wut matt mu bari ngeen taal ko ba mu yànj ñu tàbbal ko ci moom ndax dama koy lakk mu ne ko yaa rasulallah da ngay lakk sama doom mu ne ko waaw buñ ko lakkul fii dañ koy lakk fële mu ne kon jéggal naa ko mu dem ni leen dem leen wax ko mu wax laa ilaaha illallaah ñu ñëw mu wax laa ilaaha illallaah ruugo rok mu daal di tàbbal janna jaamu yàlla fi mu nekk ci nit bari na ni ko nit mën a yëgee ci ay jëf ak i wax dafa bari islaam nag doonul loo xam ni dañ koy fabriquer lu taxaw la ba noppi te am na logique la boo xam ni amul luñ ciy defaraat mi ngi mel ni alxuraan mais tey boo xoolee bible bi nga xam ni si chrétiens yi ñoom ñoo ko yor dañuy xool ñoom nu mu leen arrangé rek ñu defar ko xëy na loolu mooy seen jubluwaay waaye alxuraan waxi yàlla la suñu borom te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu wàcc ci moom suñu borom moo ko wax ni ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha moom lu mu wax dëgg la moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom du koo xamee ni si tamit maanaam lépp lu mu yëkkati ci làmmiñam rek sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax ni nag wax la joo xam ne si wax ju màgg la ju bàyyi koo ci sunu borom joo xam ne am na wàccuwaay bu mag moom alquran wax ni tamit fekkoon na fi ay téere waaye bi mu leen fi fekkee tamit suñ ci jëlee kenn misaal muy Sayyiduna Isa nga xam ni tey adduna bi yëpp am na fay taalibe foo dem Sayyiduna Isa am na fa taalibe ndax kàttanam ak dooleem gu ko sunu borom defal waaye bi mu fiy jógee dafa wax ay nitam ni leen am na ku ñëw sama ginnaaw tudd Ahmad su ñëwee na ngeen ànd ak moom boole sama téere ak téereem bu leen leeree ni mënu leen boole ñaari téere yi ngeen bàyyi sama téere te gëm téereem te topp ko loolu la Sayyidina Isa wax ay nitam nga xam ne kon ñoom digal na leen ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ni yërmande gi mu làmboo ak neex deret gi mu làmboo ak yaatu gi mu làmboo ak mën a def ak ñëpp moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ni ci jataayam li alquran wax ne wa in kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlik bu fekkoon dafa naqari deret ñaaw njort neexul a dëkkal moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn du nekk ak moom moo tax nit ku nekk war ngaa yaatu war ngaa mën a am loo mën a dimbalee nit nag bu fekkee ne yow da nga defee ni nit ñi rek ñoo la war a defal wala du war a defal kenn loolu du àdduna nit da ngaa war a am njariñ alquran dafa ni wa amma man yanfa'u naasi fa yamkusu fil ard ñi am njariñ ci nit ñi ñooy des ci kaw suuf si waaye nag koo xam ne amoo kenn njariñ yow foo nekk da nga bëgg ñu lay jox rek ak di la lijjanti loo am def sa poste dem toog doo lijjanti kenn te ku wax nga ni kooku baaxul xoolaatal sa bopp tuuti nit dafay am njariñ ci nit ñi loolu li muy tekki mooy ci kaw suuf yàlla dafa def doomu aadama ngir mu nekk fi xalifaam taxawal ko fi ngir
mën a dox ay mission yi nga xam ne moom la ko yàlla digal. ci biir loolu nag ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu lañ doon sukkandikoo mu leen di jàngal wax na jataayam suñ ci masaan a toog bala ñu fay bàyyikoo wala buñ fa bàyyikoo ba kere ñuy gisaat yonent bi di toog jataayam ci loolu la ñuy dund. loolu nag xol bu set moo ko mën bu rafet te defe naa ni nit bu góorgóorloo ci def lu baax ak di ko xeeñtu bu soobee yàlla sunu borom da ko ci mën a dimbali ba lim ci bëgg dana ko am. ndax képp koo xam ne yaa ngi xeeñtu lu baax ndax jataay yi luy feeñaat la ci sunu kanam sunu borom subhanahu wa taala waaw ndax dañu wax ni jataay ku ko woote moo xam jataay bu baax la wala jataayu safaan yow moo ko woote di nga ci am ña ko wuy si am nan donte ñi nga xam ne ñëwunu sax te amoon yéene ñëw dinañ ci am. kon ndokk bi ngeen wootee loo xam ni jataayu islam la ay jullit yu bokk dajaloo bokk benn ànd te wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu alquran moo ko wax booloo leen ci buumu yàlla gi te bu leen taqalikoo kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp ànd bu sincère bu wér boo xam ni du am warante. yonent bi ni sallallahu alayhi wasallam nag dafa waxoon ni suñ demee ba nga xam ne ñamu dëj doy na dund nee na zaharat alaamatul qiyaama nee na buñ demee ba nga xam ne si da nga gis xale bu ndaw di yónni mag mu am bejaaw mag ma di daw samp xilam am na xaalis a tax fi mu toll nii boo yoroo xaalis kenn du wax dëgg ñun ñëpp xam nañ lu mel noonu lu mel ni Sénégal nga yor xaalis nii doon ndaw dan naan yaa mag ñëpp waaw dan naan moo fi mag moo mag ci àdduna ci xalal mu ni nag buñ demee ba nga xam ne si ndaw ñi ci boppam dañuy yor alal dem bay yónni mag bu am bejjaaw mu samp xelam di daw nee na zaharat alaamatul xiyaama suñ demee ba nga xam ni góor ak jigéen amatuñu kersa gis nañ ko amatuñ kersa ci jëfin ci waxin te loolu lu dangereux la te it ab jullit dafa war a am comportement ab jullit moo tax benn paa daana wax ni mag mu yéeme la mu am xorom dafa daan wax ni Sénégal dañuy jóge kër yàlla yónni seen doom kër Iblis ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma fajar la ni yeewu duñu yeewu seen doom de dem ca jàkka ja julli def la ñuy def lépp ñëw 7 heures wala ñu wéyee seen doom jugal jàngi yàlla nee na loolu naqari na ma de waaye du ma ci def dara damay bàyyi noonu rek su màggee ba dekk université ba war a tekki jóge fi dem jàngi ba ñëw am ay diplôme am promotionnel de classe am bu mu xamanteel bu takkanteeg moom ba noppi mu ne ko non nan wut kër paa bi moom bu ak maire yi dañu bëri wax nee na day dem ba zone A wala maire mu wut fa kër bind ca buntu kër ga chien méchant voilà bala ngaa dugg boo ñëwee nga ñëw te tàggoo wala wax mun la da ngaa waroon a woote tamit wala nga wax ma da nga fi ñëw nga toog tuuti mun la man aw ma temps maa ngi dem parce que da nga koo xañoon yàlla dana yenn saa yi mu jëf yi koy fayantoo waaye ëllëg tamit day dikk te su boobaa day réglé te wax na ni nag kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi am sa soxna doo ko teg ci yoonu diine su julli jotee nga julli bàyyi ko li mu war a jaara ci wàllu islam nga war ko xamal taloo ko ñu topp àdduna rek yooyu ay erreur la yu mag ñu bàyyi ko xel bu baax réew mi nag am na ñoo xam ni situation yi fi nekk ak liñ fiy gis mënu leen a soppi ndax danoo defaru ba noppi loolu nag ña ko mën mooy ña nga xam ne alquran dafa jiitu ci seen moom alquran fu mu jiitu ba dugg fa dara mën ko yàq waaye képp koo xam ne da nga fi ñëw situation yi fi am ak ay moderniser nag yeneen soppi la kooku dafay fekk boobu matoo woon lanu doon def ci yow ba mu mat sëkk ñaare ku ci mat rek ci loolu doo ko am. ñu toll ci jamono joo xam ne si nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax bu ñu demee ba nga xam ne si góor jigéen day topp ci ginnaawam di ko dàq muy daw ba yéeg ci kaw garab mooy étage yi rek léegi fi ñu toll nii possibilité lépp am na lépp loo xam ne si yaa ngi ko yittewoo ci àdduna di ko wut jaratul nga ci sonn mën ngaa toog fa nga toog lijjanti ko parce que média permettre loolu te loolu lam ci jublu boo dee xool lu yéeme la sànq rek laa koy wax sëñ Fallou mi benn interview français boo xam ne mi ngi wax ci affaire computer mu wax ni ci àdduna bi léegi boo xoolee ci nit ñi seenu jëmukaay ak seenu taxawaay ci loolu fi ñu toll nii danoo dem ba jël na seen cerveau yépp te lavage de cerveau dafa am
fi ñu toll nii ñun buñ bëggee def ci ñun dara wala ñu jël suñu njaboot bëgg def ci ñun dara dañuy dugal ci benn gaam boo xamee ne si dañ cay am complexe wala ñu am ca sawxa tuuti muy bëggeel te su boobaa mën na noo indil problème mu ne fi mu toll nii boo gisee dund gi gàtt jéego yi ñu doon dox lan doxatul ndax xale bu xëy suba wala nit war ngaa am nangami kilomètres yoo dox waaye duñ ko def soo ñëwee yaa ngi concentré wu ci computer bi rek dem nag fi mu toll nii ba dootoo xam ci loolu dara ci àdduna nga gis ni maanaam am na lu mu mën a indi ci nit loo xam ne avancement la waaye boo ca paree war ngaa mën a nekkaat ci leneen faw ñuy bàyyi xel ci yu bari yoo xam ni dikk na ci ñun te ay machine la yoo xam ne si tubaab bi li mu ci jubloo muy maanaam jël suñu temps yenn saa nga gis koo xam ne si dana sacrifice temps am toog ci fajar tisbaar raw ko takkusaan raw ko timis raw ko yépp danaan xaaral tuuti rek beneen accès xaaral tuuti beneen accès ba tëdd jot mu daanu tëdd yooyu dafay nekk yoo xam ne si yow kon sa temps loo ko passé te wax na nokki benn boo nokki te mu doon poussière ci yow pertement la te doo ko nokkiwaat américains yi xam nañ loolu xam nañ temps bi moom duñ ko passé ci lenn loo xam ne dadul njariñ ci ñoom te lépp business la ci ñoom soo leen bëggoon woo fii ñu dem dox ba fee dañ lay wax ni la loolu temps nga may jox parce que loolu business la parce que seen temps duñ ko passé ci dara ñun nag lu ñuy dugg yenn saa yi dañ ci dul gëstu boo xamee ne si dañ ciy dem dañuy dem ba jeex moo tax ñun toujours yi nga xamee ne si moom mooy lor ci ñun lay mujje te su ñëwee ñun lay gën a gaañ ñun africains yi am na loo xam ne si nag ab jullit war na cee mën a mucc bu fekkee dafa gëm diineem war na cee mën a mucc muy maanaam la mag ña nekkoon ñu dellu ci fi mu toll nii nit ñu ci bari boo dee xool ci adduna bi ak ci jamono ji fi mu toll dafa jaxasoo ba nga xam ne si fi mu toll nii danoo jiital yu bari muy am fi mu toll nii am na ñoo xam ne loolu rek moo leen sonal seen adduna te ñi leen ko teg du dara la dul seeni bokk muy amu adduna te dafay jeex fi leen koy bàyyi nanu góorgóorlu ci yar sunu njaboot ci jaamu yàlla yar leen ci diine fexeel ñu jàng alquran ngir ñu mucc ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni iza mata ibnu adama in qata amalu illa salasa sadaqatun jaariya ilmun yuntafi biha wa waladun salih yud'a lahu nee na bu nit faatoo li koy topp lépp ñett moo ci am njariñ wala ñett moo koy jariñ moom moomu ba ca jëkk mooy bu doon fekk dafa am xam-xam ba noppi di ko jëfe waaye am xam-xam ba noppi nag jëfe woo ko di ko jàngale déedéet da ngay am xam-xam di jëfe xam-xam ba di ko jàngale muy jariñ nit ñi ilmun yuntafa'u biha sadaqatun jaariya nee na mu mel ni ku tabax benn daaray alquran ñu fay jàngale wala mu bënn teen wala mu defar jàkk ñu fay julli wala mu fekk loo xam ne mën naa gaañ nit mu fexe ba dindi ko ci mbedd loolu sadaqatun jaariya la bi ci ëpp solo nag nga xam ne si moom mooy matériel bi am solo mooy doom ju baax joo bàyyi ginnaaw muy ñaanal baayam doom ju baax joo bàyyi ginnaaw muy ñaanal baayam wala muy ñaanal ndeyam kon weer la woo xam ne weeru profito la nan ci góorgóorlu bu baax jaamu ci yàlla def ci lu baax Sénégal da ngay gis bu weer wi ñëwee da ngay gis ñu bari ñoo xam si nee nañ ci la ñuy saraxe weeru koor la ñuy saraxe jàkka yi fi ñu toll nii buñ commencé day fees del socc yi jeex kaala yi jeex yépp ñu jënd ko waaye buñ ko utiliser 15 jours pare nañ ci mais sëñ bi diine jooju buñ ko xalaatee tuuti te bis bu nekk ñu ngi waaraate nag waaraatekat yaa ngi wax bu baax nitu diine yi ñu ngi wax bu baax waaye nit ñi ci boppam dama defe ni dafa am lu leen muur la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla waxoon ko ni ko man maa def sa digganteeg ñoom liy gis parce que xool du gis de vision la liy gis ci xol la nekk xol mooy gis waaye bët bi nii vision la rek li olof di wax rek naan rëy nopp bu fekkoon ni dina tax dégg mbaam kenn du ko dóor yet ndax moo gën a gubbi nopp ñépp lam lay bëgg a xamal moom mooy nopp mën naa rëy lool da nga gis nit ku am daraja bonkale lool am jëmm waaye fekk kees gaa fa nekk xel ma buy wax rek nga génn ci moom parce que loolu olof di wax naan ku wax feeñ ba tax na kon loolu su demee ba jamono jooju ñu toll nga xam ne fi ñu toll nii yenn saa yi nga gis koo xam ni da nga koy defe ni moom la fekk du moom looloo tax sëriñ bu mag bi waxoon ni rubba xabrun yuzaaru wa saaxibuhu fi naari sëñ Tuubaa nee na bari waana bàmmeel bu nuy siyaare di ko marmaral te borom ñu ngi ko jéng ca sawara di ko duma la sëñ Mbay Jaxate waxoon nag ni dell ak lu baaxul ñu naan sang bii nga naan da ngay alkukat
su fekkan sa baay ak sa ndey baaxunu toppoo bakkan nga gën ñëpp kat su fekkan sa baay ak sa ndey ñoo fi gën nga topp bakkan gënoo kenn kat waaw kon nit ci boppam li koy évoluer ngir mu nekk nit koo xam ne si exemplaire lay doon ci àdduna daf koy jëf waaye day fekk li nga xam ne si moo ko suuxat muy ren ba ndax tabax bu amul fondement du taxaw te sunu maam yi ak sunu baay yi ñooy fondement mbir yi kon ñun bu ñëwee dañoo war a yëkkati defaraat bâtiment bi ba mu taxaw bala ca war a nekk ca nga xam ne si ñeneen ñuy ñëw bu ñëwee mën a nekk relève bi mu dox mu dem nga xam ne dara du taxaw waaye yooyu dafay nekk ay asaraat yoo xam ne dafay réer ci nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag lépp lu ko mës a wokk rek xuri na Sëñ Tuubaa dama koy faral di wax ni ñaar ñoo ko mës a jiite ci dundam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abu Bakrin Siddiq ak Abdurrahman ibnu Awf wax na ne Abdurrahman ibnu Awf bi mu ko jiitee ba ëlbatiku yam ci sang bi dafa ne ko ba ma xamoon yaa ngi sama ginnaaw du ma julli. Sëñ Tuubaa ñaar ñoo ko jiite ci dundam maami sëriñ bii sëriñ Aafiya Mbàkke moom la Sëñ Tuubaa dénkoon rakka yi ak jàkka yi ak maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru nga xam ne lu ko wokk rek da koy xuri seeni mbir danoo tolloo ba noppi nuroo ci mbir ngir sopp gi mu ko sopp ak bëgg gi mu ko bëgg sax gi mu sax ci di ko liggéeyal ak taxaw ci tool bi mënti lahu dahru niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuli jox naa la sama lépp sama dund sama yëngu ak sama dal yow Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ba nga xam ne si am yëg-yëg boo xam ne ci moom lépp loo xam ne day ànd ak moom ci moom Seydina Muhammad rasulullahi jël na jox ko doon ci àdduna loo xam ni nit mënu koo misaal di ko xool loo ca teg ci àdduna lu mu rëy am na loo xam ne loo ca mën a bàyyi te ay jëfam li mu dàmbale lépp ci àdduna wax nañ ni bi mu ñibbisee ci njaare 1912 13 14 15 wax nañ ñëw indil ko le croix légion d'honneur dañ ko wax ne ko danoo bëgg a xàmmee say nit koo àndal juróom-ñetti at yu manqué tuuti sëñ Moussa Ka loolu la wax nee na ku jël soxna ànd ak moom ay at mënoo ci moom dara génn guddi du tax nga am ca ndam génn guddi du tax am ca ndam ànd ak moom juróom-ñetti at yu manqué tuuti tëddul toogul kenn wettiliwu ko mu nekk ci àll bu sori fu nekk ñu yóbbu ko fa jéem ci moom lu ne bi ñu bisee ñu ne ko danoo bëgg a xàmmee say nit cër bi ñu lay jox bu ñu leen gisee ñu jox leen ko keroog wax na ne dafa wax sëñ Balla Coro ni ko baax na dégg naa ko bi ñu noddee ba daaneel mu ne ko wax ko ni ko loolu mu dégg bu ko déggee ba déggatu ko ku sol sa dàll wuti ci foofee ci sama ñooñ la bokk kon kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah yaa ngi ci biir ndam loolu la sëriñ bi bëggal ñépp kon nit li mu war a yëg ci boppam mooy lépp loo xam ne dana may personnalité nit ku ñuul loolu la doon xeex ci àdduna njaam jeex tàkk soo demee ci mawaayi bu naafi'a dafa ne xat fakka kabla Sëriñ Tuubaa nee na dajji naa jéng yi ay jéng la ñu takka woon xat basa fadla nee na pakk yi nekkoon ci biir suuf si ñu def na ko muy ay ndëgg sërëx ak fiir Sëriñ Tuubaa nee na dindi naa ko yi ciy pax ma suul ko yi ndëgg sarax yi ma dindi yépp xat basta fadla nee na xéewal nag baab beeku na di ñëw mooy li Sëriñ Saliou Mbacke waxoon yàlla na yàlla yokk leeram xéewal gaa ngi nii di ñëw ku jaar ci yoon wi rek am ci waaye nag sëñ bi bu xasida yi jàngee nga fittasu bu musique bi jollee nga tëb waaw loolu mënu lekk da nga ciy mën a jàpp benn gis nga benn nen mënoo cee am cuuc am ci omelette déedéet boo yàkkamtee da ngay def omelette rek wala sur le plat bu fekkee mën nga am mu nga bàyyi ginaar gi boofu nga am sa nen wala sa ginaar da ngay xalaat waaye bu fekkee ni da nga bëgg mbir mi yow bu liy ñëwee nga ni ci laa bokk bu lii nga ne nga no dama ci kii parce que ñun ay jeunesse déedéet ndaw fi nga ko soxlaa mooy fi nga tollee sa diggu doole mën yonent bi nee na fi nga amee kàttan góorgóorlul sa kàttan jëf lu baax balaa ngaa mënatul dara da ngay dem ba dootoo mën dara dootoo am kàttan bi boo doon dem ca jàkka ja dootoo mën bu fekkoon ñaari tànk nga yoroon dox da nga ci boole yat su fekkoon sa gis dafa sori day jege yooyu yëpp bu ko nit di sóoraale ci dundam dafay war a xam ni lépp day jeex kon nga gaawantu ci loolu moom la Sëñ Tuubaa wax ni man baa dara waxta sigari ilal huda istaraaxa waxtal kibar
képp koo xam ne gaawantu nga ci sag ndaw jox ko suñu borom subhanahu wa taala sag mag da ngay noppalu. sag mag da ngay noppalu mooy dana tàggat ay nit yoo xam ni donte amoo sax yow ñu la taxaw ñoom ñoo lay taxaw par force duñ ko sana bañ loolu dafay am. waaye nag bu fekkee da nga bëgg jël sag ndaw def ko ci àdduna am na ko ma sa wax Sénégal ni ma damaa bëggoon nga wutal ma sa benn kaset man ma wusu ko man ko yaa ngi koy déglu man non dama bëgg a xaar ba nekk mag parce que période bii moom mënuguma koo déglu. parce que àdduna daf ko jiital ba nga xam ne si fi ñu toll nii maanaam parce que mun ma yi c'est que man nga cee dégg loo xam ne da lay tiitloo te su boobaa damaa nekk ci ay code yoo xam ne si il faut ma lijjanti ko yenn saa yi nga defee ne yaa gën a yeewu ñëpp fekk ne yaa gën a nekk dof waaw. kon nit yenn saay mi ngi gas menn pax moo xam si fekk na dafa bëgg ñeneen suuxat ci waaye boo moo ci tàbbi nanu gën a góorgóorlu bu baax ci jëf yu baax ak fu nu mën a nekk ñu koy bàyyi xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari nit danoo tàbbi aljanna mu laaj leen ñi leen yéen fan ngeen jaar kenn ko ni ko man de fu ma mas a nekk lu ma weet dinaa rus suñu borom ba duma ko may moo tax weet gore wéttali ko gore mar bu mu la tax a naan potit guddeet bu mu la tax a war mbaam xew-xew yi fi xew ci jamono yenn saa yi nga gis koo xam ne day jékki-jékki rek am na dul jeex waaye wërsëg kenn du xam fu muy jóge waaye boo bëggee xëy ne damay daal di mel ni moom da nga dugg ci nag sul noonu kon nit day gore te dañoo dénk li nga xam si mooy jaamu yàlla te it nanu jàpp ni fii luñ fi am bénéfice la ci ñun fii kasaloo ci ñun jullit ñi yéeféer yi ñoo ko moom de waaye bu fekkee ne ñun dañoo bëgg a mel ni ñoom fii da nga dugg ci loo xam ne si naka sul noonu tey jii bari na ñoo xam si am nañ gàllankooru àdduna dara tegul ko leen ko lu dul bëgg àdduna rek àdduna moom képp ku ko jël def ko kër bu soobee yàlla dina la jiital ci jàkka ju la neexul jël sa bakkan rek def ko ilimaan dina la jiital ci jàkka ju la neexul te dama koy faral di wax boo nee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim yaa ngi musu seytaane yow yaa ngi dugg biir kër seytaane tëdd ci lalam naan yàlla ma yàlla musa seytaane doo ci mucc fooy jaar seytaane boo bëggee musu ci moom da ngay bàyyi lépp lu mu am waaw da ngay bàyyi lépp lu mu am woon ko ginnaaw kon lépp loo xam ni nit ma ngay dënmal ca loola rek ci lu baax mooy ca jàpp ca weeru ngërëm weeru am solo la guddi gu màgg nag nekk ci xam naa ne ci lay tëddee mooy laylatul qadr xayrun min alfi shahri junni weer moo ko gën te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yëpp ay wàcc ba mu des israfil ndax bu ñëwoon ñëpp faatu te nee na boo fekkoon ne yow sàggan nga ba guddi ga dundaloo ko dangaa mel ni man nekk ci lekk yi bu xaw a sonn daal di nelaw nee na dañ lay fay génn wàllu guddi gi kon nag ki ko dundal mën naa am lu ëpp loolu kon yàlla nu yàlla defal weer wi mu doon weeru barkeel luñ ci jaami sunu borom yàlla nu ko yàlla nangul xam naa ni dama koy bëgg a gàttal jombul sang si danañ am ay kàddu ñoom it yuñ ci sànni ndax ñoom ñooy kilifa jataay bi ñu ngi leen di ñaanal sëñ Tuubaa guddal seen fan ndax ñi ngi taaral jataay yi ak barab bi di dalal xel yi dama koy faral di wax saa su nekk koo xam ne yaa ko waroon a fekki yaa ko waroon a wër yaa waroon a ñëw ci moom mu toog am ak oyof ñëw ngir yërmande ndax sëñ Tuubaa daanaka def sëñ Tuubaa bi mu demee ba mënatu ko daana yebal mag ñu dem di nemmiku taalibe yi di leen xool ci seen toogaay daana ko defal sëñ Masamba daana ko defal mag ñi sëñ Afiya ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daana la yebal ci yu demee noonu ngir nga koy yaatal kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax sëñ Tuubaa guddal seen fan yéen it waa daayira bi ànd gi ngeen ànd rafet na ndax ay bokki jullit yoo xam ne dañoo ànd te yàlla rek tax jàppante ngir jëmmi suñu borom ba noppi muy dëgg ci yéen kenn ku ci nekk daje bi ngeen di daje xam ni lii li leen boole mooy diine islam li leen boole mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li leen boole mooy alquran ngeen jàppante ci wér gu wér goo xamee ne si amul naafeq kon yàlla suñu borom gën leen ci jàppale bu baax te suñu borom musal leen ci saytaane parce que nag saytaane dafay jaxase lu bari léegi da ngay gis jataay yi lu ciy xew jekki-jekki mu ubbeeku loolu yaatu nit ñi am pasteef xaw ma lu cay dugg dañuy jekki-jekki rek ñu mu am ñetti parti wala ñaar ñi taxaw fii ñi taxaw fii yàlla nu yàlla musal ci loolu suñu borom defal leen ay xol yu déggoo sëriñ bi ngeen ñaanal mbokki taalibe yi ci taxawaay bu am solo bii ñu am ak pas-pas bi nga xam ñoom la ni liggéeyal sëriñ Tuubaa suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort ak soxna yi nga xam si ñoom it ñi ngi roy soxna ci tedd si muy soxna jaara ndax ku dul mën a woote bis ngir soxna jaara li ma ko waxee kere woon rek bis bii ngeen woote ngir soxna jaara am nañu woote leneen te ay jigéen leen ñi yéen wala am na ñeneen ñoo xam ne si bu fi ay musiciens ñëwee kenn du leen fa jiitu wala ñu sonn ci lool
te duñ ci am dara ay duma rek lañ ci am bu ñu waxante dëgg yéen ñi woote nag soxna jaara ngir ñu wax leen ci moom ngeen roy ci moom yàlla suñu borom defal leen lu ngeen ci dégg ngeen jariñoo ko ngeen ñaanal leen tamit ñu déggoog seeni borom kër te yàlla def saytaane bañ a dox seen diggante ñoo am ci ay njaboot yu barkeel ci barke Cheikhul Khadim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. sëñ Ibrahima wax na li ci gën a am solo lépp li am solo lépp wax na ko liñ ciy dolli rek mooy tuuti loo xamante ne ni lu baax moom da du doy te itam loo ci dégg rek te bëgg fas yéene caa jariñu mën nga caa jariñu ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen siyaare tey jéggulu ci lu ñu xam ak lu ñu xamut di leen xamal ne jataay bii de jataay la boo xamante ne nii mboolem ñu séq diine ji ci lislaam ñëpp bëgg nañ ci ndax àdduna ak pexey tubaab yi li ngay dégg ci yoon yi ñu ciy wax yépp àdduna la ak pexey tubaab yi lii xew lay tey ci réewi tubaab yi réewi àdduna bi fekk ay nit yu bokk benn àndandoo di jëkkateendoo di tegandoo nga fexe ba kenn ku nekk jaar fële loolu lañ doon jéem ca suñ mag ña mënuñu ko am ñu ne nañ dugg ci biir mbooloo mi xàjjale leen waaye mag ña moom ñan nu ànde woon boo masaa toog ak mag moo xamante ne nii ci kër maam Alaaj Maalik la bokk nga wax ak moom mu wax laaj ko ci digganteem ak Sëriñ Tuuba bu la ca waxalee nga ne Alaaj Maalik ndax daa jébbuloon ci sëñ bi boo toogee ak mag moo xamante ni dafa wéetu nag Sëñ Tuuba bu la ca waxalee nga ne Sëñ Tuuba dafa jébbuloon ci Alaaj Maalik kenn ku nekk yéene woon na sa bopp la nga yéene sa bopp moom nga ko yéene woon kon bu leen yàlla boolee tey jii ñu ne lii jamia la boo xamante ne nii yéen ñëpp tarixa yëpp fi daje loolu lu rëy la te lislaam moom kenn mënu koo xàjjal la lislaam benn la ñoo bokk xibla bi li sëñ bi wax ci njëlbeen gi rek bokk lu ñu bëgg bokk lu ñuy wut nañu dolli góorgóorlu bu baax ci li nga xamante ni moo nu mën a sonal sunu diggante ci sunu moo nu mën a yàqal ci sunu àllaaxira loola mooy lan mooy li yàlla mi ñu bind te andi ñu fi li tax mu andi ñu fi loola nañ ci góorgóorlu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun loolu liñ ciy war a def liñ ciy war a jàngate mooy nañ xam ne yàlla moo ñu bind moo ñu moom kon léegi ki la bind moom la sañ a jëfandiku ci yow kooku boo yaakaaree ci ak moom ak pay yaa ngay nax sa bopp da koo soob rek mu def ko waaye doonut loo xamante ne ni lum la ameel parce que moo la jox cër yi bu ne la woon ku la jox cër yi nga ne ko yow mu la ku la jox kattan nga ne ko yow kon lépp moom la kon kooku loo def ci moom boo jàppee ne loola mën na laa jariñ da ngay nax sa bopp li lay mën a jariñ dëgg mooy da koo dugal ci diggante doomu aadama yi yàlla yowmal xiyaam boo jëloon dërëmub kii tey ji bu ëllëgee yowmal xiyaamee bu taxawee fële lay maandu waaye te moom boo ko tooñee boo ne ko jéggal ma mu jéggal nit dafa ñëw sa ñëw ci Sëñ Abdou Khadre ne ko yàlla de nee nañ dana jéggale bépp bàkkaar ba mu des bokkaale inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna zaalika ba mu waxee ba àggal Sëñ Abdou Khadre nag gees na ko inna allaha yaxfiru sunnooba jamian nag foo ko bàyyi yàlla bépp bàkkaar mën na koo jéggale boo tuub te tuub ga sell mu delloo mu jéggal la ko bi munta jéggale day mooy bi dox seen diggante boobu yoonam nekku ca te boobu nag mooy jar a bàyyi xel bu baax a baax dana gàllankoor nit ki ci boppam na yéene li mu yéene boppam na ko yéene mbokkum jullitam te képp koo bokkal di wax ashhadu an laa ilaha illallah sa mbokkum jullita Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne daf ñoo digaloon nañu képp ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonoo kon nag ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy bëgg bokk lu ñuy wut te yoonu murit it li ci sëñ bi wax rek Sëñ Tuubaa xàllut aw ngir ne aw lii la
képp ku bëgg a jëm ci yàlla la wax muridullah ku nam mu jëm ci yàlla ak noo ca mën a nekkee boo nekkee ci siraatal mustaqim te jub ci mbooloom nga bokk. loolu moo doon moo doon moom ñu doon dénk waaye nag dafa am benn saay-saay boo xamante ne nii yàlla dañoo booleeg moom te du tay du yokkat du sonn du dellu gannaaw mukk ci àdduna muy saytaane day dugg ci xelu doomu aadama jaxase ko dugal ko ci loo xamante ne nii musiba lay doon ci moom mu koy lor waaye loola itam na nga delluwaat ca yàlla moom rek moo nu ci mën a musal ku dul sama borom mënu la caa musal. dañoo wax ne boo demee ci sëñ Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa dafa ko ma ngi ko cay leeral di wax ne niñ la ko mën a misaale mi ngi mel ne tey jii nga génnoon fii dajee ko tubaab bu ànd ko xajam nga génn rek mu yebal ko ci sa kaw wallahi nazim bu waxut du la ba bu waxut moom bu ko newut jaaral fii du la bàyyi noonu la saytaane mel yàlla moo ko yebal ci nit ñi ku sàggan mu jël li nga yor dellul ca yàlla ma ko yebal ca nit ña mu musal la ca jëlal sa lépp delloo ko ci yàlla bu boobaa dana la dugal ca jaam ña muy wax inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun yàlla nañ ci yàlla dugal nañ dollee góorgóorlu bu baax te yéeneente jàmm te àndandoo te xam ne yàlla lu baax rek moo jarawut weer wii ñu dugg nii di weeru ramadan li ci sëñ bi wax doy na sëg ramadan weer wi lépp njëggal la ak yermande lu ci waay fas te ci njëlbeen gi yàlla mën na la koo defal adduna ji ñu nekk itam nañu xam ne amul solo amul njariñ lu tàmbalee ci sëñ Blado moom la ma waxoon lu tàmbalee ci barab yem ci barab lu ne gàtt na te àllaaxira du jeex kon bul sàggan bay sa adduna ji nga xamante ni du gudd nga jënde ko sa àllaaxira ba bu ëllëgee doo jariñu nañu dolle góorgóorlu bu baax sant nañ bu baax sëñ bi nga xamante ni moo ci doon waxtaan wi rafetlu nañ ko lool te itam bëgg nañ itam fépp boo xamante ni ndajam julit nekk na fa yu ànd boole seen bopp waxtaan yi ñu di ko fa def lii ñu wax ne sëñ imam mi doon na ko fi def sëñ imam de ñu ngi lay digal nga di ko def daa iman ba noppi te itam li ci gën a am solo nag loo xamante ni ponk boo xamante ni moom lay tëje mooy doom yi fiy juddoo xale yi fiy juddoo ay waa ji bu leen ci sàggan seeni baay sàgganuñ ci yéen kenn ku ci nekk teg nañ la ci yoon alali àdduna ji ak naan dama koy fàggul lii damay bëgg mu am lii bu taxee nga bàyyi ko ba mu nekk ci loo xamante ni bu ëllëgee yowmal xiyaam dana la ci lakk ak càggante la xale bi bu juddoo teg ko ci yoonu baax doonte da nga ko fiy jëlee yóbbu ko Sénégal mu nekk fa ba xam ba ràññee dellu siwaat jar na ko ci yow bu fekkee ne mënuñoo am ñu leen yar fii di leen jàngal bañ xam seen diine xam lépp loo xamante ni xam nañ ko ci lu baax xàmmee lu bon ak lu baax waaye tubaab yii bu ngeen leen bàyyee wallahi naasim da ngeen leen lakk seen bopp kenn mënu ci dara na ngeen farlu ci xale yi te itam na la wóor ne doomu aadama bi yàlla bind na ci moom li mu war a am ci wërsëg buñ juddoo woon Sénégal it gis nga fi ñoo xamante ne nii ca àll bu xonq ba lañ juddoo te tey jii ay multimilliardaire lañ yàlla mooy dogal mooy joxe wërsëg du caageenu nit ki moo koy fàggul boppam ba mën koo am suñ juddoo woon ca àll ba te yàlla bind ko ci ñoom faawu ñu ñëw lekk si ko fii kon nag juddoo gi fii doonul njariñ loo xamante ne nii am na njariñ nañu delloo si seen xel yi te xam ne njaboot nawle la nit ki dafa war a farlu ci njabootam bu ëllëgee du lay ak moom te koo xamante ne nii soo ko tegee ci yoo ko yóbboo ca daara bu ne baa siin miim ñu jéggal la yàgg seen ñaari waajur yu ko jor yëpp buñ sëppoon seen gétt ca sawara itam daan ko sepp yóbbu ko àjjan kon loolu jërta sàggane na ngeen farlu ci xale yi bu baax a baax loolu moo doon li nga xamante ni moom laa ne woon laay mujj a waxanteeg yéen jërë ngeen jëf yàlla leen sama borom dool leen musal te ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum